tey dañoo ñëwoon fii ci kanamu sëñ Bachir comme niñ jógee sànq ci sëriñ Moustapha Hafsa mi nga xamante bi ne sëñ bi da ko defoon muy jëwrinam te it moom ànd ak sëñ bi rafet lool ci taxawagum taxaw sëñ bi rawatina bis bi yàlla defee ab dogalam ni mu ci taxawee tamit bi xew-xew yi jàllee ci kilifteefu sëñ Bass moom sëñ Abass ñu ne woon nañ ànd ak moom ak mboolem njabootu sëñ Abass ñëw fësal ay baat yoo xamante bi ne xam naa dafa liñ ci jublu mooy wax li nga xamante bi dafa nekk ci suñuy xol donte baat yi dana lott ci wax li dëgg-dëgg li nekk ci suñu xol ci ay kàddu yu cant ak kàddu yi ngërmaande ak kàddu yi yeesal tamit ndax dañu wax ne sëñ bu mag bi moo ko waxoon sëñ Touba da wax ne am na ñaari jikko yoo xam ne da koo fekk ci askanu Mbacké waaye defu ko ci ñoom muy man alquranul karim ak toppante te loolu yaakaar naa kaamil mag moom bi ñuy doonante firnde la ci naka jekk askanu Mbacké dañoo nangu di toppante naka jekk tamit ay nit alxuraan lañ doon kon loolu kon seen baax la loolu nag lañ ñëw di feddali sànq seedeel nañ ko sëñ Moustapha di ko dénkaat suñu bopp di ko sant tamit ci li mu taxaw ci wetu sëñ Abass diirut ma fii nekk ak ci zahir ak ci baatin sànq tamit wax na xam naa ne ak li muy kii lépp wax na kàddu yoo xam ne ñun sax féete na kaw si ñun loolu moo tax ñu ñëwaat fii ci sa kanam di la feddali suñu cant ndax wax dëgg yàlla coono yu ne gàllankoor nga ko ngir taxaw sëñ bi rawatina fan yu mujj yi lu ne daj nga ko ci kon ñun njabootu sëñ Abass mënuñu lu dul buy xew-xew yi wàññeekoo ñu ñëw ba sa kanam wax ne lépp lu nga xamante bi ne féete woon nga fa sëñ bi nangul ko te sax li ñuy fax mooy ñoom seenu bu ànd def naa ci mën nañ ko tàmbalee ci sëñ Abdou ak sëñ Abass comme ni ñu koy faral di waxee maanaam ñoom ñaar seenu ànd daal ànd bu yàgg la kon bu doxee ba agsi ci ñun du man lu ñu teg suñu tànk ci lu koy gën a rafetal te yow wax dëgg yàlla lépp lu ciy rafet kenn ëppale wala ci lépp loo xamante bi ne luy baaxal la kenn ëppale wala ci taxawaay bi rafet na mboolem njaboot suñu Abass seede nañ ko moo tax tey ñu ne faaw mënuñoo toog rek di ko fas suñuy xol faaw ñu ñëw ba ci sa kanam wax ko ci suñuy làmmiñ xam ne ànd bi rafet na taxawaay bi rafet na sa diggante ak sëñ bi ak sa diggante ak njabootam kon mën naa am aw làmmiñ daa mënta am benn baat bu naan baatub cant waaye li ma waxe sànq rek mën naa am li nekk ci suñuy xol jël baat bu koy mën a wane yombul waaye daal ñun sant nañ la bu baax a baax ci taxaw gi nga xam ne taxaw nga ko sëñ bi ci ànd gi nga xam ne ànd nga ko sëñ bi ànd gi nga xamante ni ànd nga ko njaboot sëñ Abass di ñaan yàlla mi nga xamante bi ne moom moo mën a sàmm mën a aar kóllëre googu noonu ak diggante boobu mu sàmmal ñu ko ba keroog ñu leen di fekk ci yàlla na yeex ba dara du ko xajamal dara du ko yàq te incha allah loolu mooy am kon daal ay kàddu la yoo xam ne dañ ko doon yëkkat ci turu sëñ Bass nga xamante ni tey mooy suñu kilifa di la feddali suñu kóllëre di la feddali suñu taalibe di la feddale loo xamante bi ci suñuy bàyyi la tàmbali woon ba agsi ci ñun lépp rafet na te incha allah day gën a rafet te it taxawaay bi yëpp ni lépp rafet na coono yëpp tamit yàlla na la ko yàlla soppil muy ay kàttan muy ak wér ba lépp li nga xamante bi ne bëgg nga ko liggéeyal Daaru Muxti yàlla defal la ko ndax ñun xam nañ ci lu bëree bëri yàlla na la yàlla sàmm yàlla aar la ba li nga bëgg lépp nga def ko li nga xamante bi moo dox tamit diggante kër sëñ Abass ak kër sëñ Abdou Khoudoss yàlla sàmmal ñu ko ba mu wéy ba faaw yàlla mën na ko yàlla na ko def ci bàkki borom daaru
ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Xaadim yow mi nga xam ne yaa yëkkati kaddu gi ci turu bokk yi yëpp ci njiitul Cheikh Bachir ñuy delloo nuyoo bi ak cant yi ak ngërëm yi mu mën a doon loo xam ne lu gàtt lay doon ndax li nga wax lépp wax ko ci seenu tur waxaale nga ma ndax maa ngi ci biir kon waxaale nga ma di feddli bu baax ne li ñu deseel sëriñ bi de incha allah noonu nga ko waxee ni lañ koy defee ànd bi li feeg yàllaa ngi ne may nu noyyi day gën di rafet di gën a dëgër waaye dara du ci mejj incha allah ndax bu ci dara mejjee rek day mel ne la ñu nekke woon ak sëriñ bi du dëgg ci nun ndax sëriñ bi ku ko xam ku nekk la nga jot a xam ci moom xam nga ne nit ku jeex takk ci yàlla la xam nga ne nitug yàlla la nitug yàlla nag bu ko yàlla soxlaa ba jël ko ña ca mën a jariñu dëgg bokk na ci ñi nga xam ne ba mu leen wonee ginnaaw dañ ko jox cër ba mu amoon ñoo ca gën a mën a jariñu loolu xool ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko ci Serigne Touba ak borom Daaru Muxti ba ngay agsi ci moom kenn ku ci nekk keroog ba mu la wonee ginnaaw borom Daaru Muxti dafa waxoon ne ak fett balaa amal borom njariñ da koy won ginnaaw la nga jàkkaar lool di ko fett bu fett gi demut du la amal njariñ nee na loolu la waxoon ne bu ngeen ma defee noonu de bu soobee yàlla ci ngeen di xam ni ma mane teg ci itam ne bu fekkee ne defu leen ma ni nga xam ne borom ngaj ji noonu la koy def mooy bu ca noppee sànni ko fële génn ci di ngeen xam li ma leen di jariñ loole nag mooy law ba ci moom mii tey ndax li nu seq ak moom doon ko jëflante ak moom di ci wut ngërëmam te ngërëmam mooy ngërëmul borom Daaru Muxti gëm nañu ne du nax say mukk te day ni nga ko waxee ci biir wax ji xam nga doomu aadama moom doomu aadama rek la waaye boo seetloo ne bu nit ki tëddee nelaw daanaka nekkatu fa bu asamaan seete bu jógee mu mel ne daa deewoon ba dekki ci ngay xamee ne lépp doomu aadama noonu la mel ànduk doomu aadama moom pas-pas ba rek moo ci am solo te nun ñëpp sunu pas-pas ci ni nekkee woon ci sëriñ bi mooy am ngërëmam lépp lu ci waaye di yëkkati wala nga di ko dox yaa ngi koy def ngir wut ngërëmam lii nga wax nii léegi am na loo xam ne yow wax naa la ko fii bu yàggul ci fan yu mujj yi te yaakaar naa kenn ku bokk ci nguur gi képp laa ko fi nettali mooy sëriñ bi ni mu bëggee dëkk bi ak ni nga xam ne ni la bëgg dëkk bi doxe yaakaar naa ne nu bokk ci xool forage bee nga xam ne mooy F1 bi ci yoonu Touba nu ñu mën a fexe ba seet ci njabootu borom daaru gi ak ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax te yàlla jox leen dara ñu bënnalaat ko suñu bopp loolu yow mii rek laa ko waxoon ginnaaw bi laa ko wax kenn ku bokk ci nguur gi ne ko nag luñ ciy mën a def lu ne dañ koy yëgoog yéen ndax nguur moom dafa am doole ndax sëñ Abdou Khoudoss ba mu ko bëggee njëkk a yëgle taalibe yi bëgg ñu kasaat ko kenn ci nguur gi moo ko yëg wax ko ka fa nekkoon ci bopp réew mu booba mu ne ko buñ ko def mukk nañ bàyyi ma def ko mooy bee fa nekk tey waaye nag booba dafa néew doole ma waxtaan ceeg sëñ Xaadim mi te loolu it duñ ci del ginnaaw mukk nag ndax Serigne Abass moo taxoon ñu di ko def te loola day wéy bu soobee yàlla moom ñoom danañ ko def wala nun nu def ko waaye xalaat bi moom ci foofu la juddoo woon ci biir ak xilaafaam te yaatal ab liggéey moo taxoon ñu di ko def te yaakaar naa incha allah nañ ko bëggee woon noonu lañ koy amee di leen fedd li ne li ma jàpp ci kenn ku nekk ci sunu biir nun ñi kenn ku ci nekk la nga xam ne am na ko ci sama xol jox naa ko comme daf sëkk ngërëm la nga xam ne kenn ku ne am na ko ci sëñ bi buñ ko boolee nun ñëpp dara du ko attan loolee nag buñ ko amee nun ñëpp nag delloowaat ko ci mu gën a rafetal bokk bi gën a rafetal ginnaaw sëriñ bi ci la nga xam ne moo war ci am njaboot dama ko mos a wax benn ci jataayu ñaanu ko sëñ Abdou Khoudoss ma ne ku ñu ñaanal ku ne na nga nu ñaanal loo xam ne mooy ñii de li ñuy def dañoo xam ne seen waa ji defee lu moo tax ñu def ko dañu ñaanal yàlla loolu bu mu dal loolee nag ko xam diggante Serigne Abdou Khoudoss ak Serigne Abass xam nga ne kon ñaan ko genn rek la war a doon njabootu Serigne Abdou Khoudoss njabootu Serigne Abass dañuy ñaan yàlla bu kenn ne kii de sëñ Abdou defee ni wut wala sëñ Abass defee ni wut moo tax ñu defee leen nii te yaakaar naa yàlla mën nañu ci musal bu baax a baax li war a jiitu bu jiitoo daal li war a topp ci bu soobee yàlla lépp day rafet
màggalu Tuubaa bii jàll ñun waa kër Serigne Abdou Khoudoss fii leen ko mujj màggale ndax dañ doon màggale ay sikk dafa am ma ne sëñ Modou da ngay wax yow loo bëgg rek loo ko ci fekk la jëpp ndax loolu rek moo na fi bàyyi loolu itam mooy wéy ci kër yëpp mooy wéy ci biir dëkk bi mooy wéy ci njabootu borom Daaru Muxti jëpp kon ñun ñi fi desal ni li ci am solo rek moom mooy ñu xam ne ànd na noog waaju baax jooju la nga xam ne am nañ ko ci moom ci ngërëm nu mu tuuti yàlla na ko suñu borom fulal ba nga xam ne fépp fu ñu bëgg a teg suñu tànk ëllëg bu gestoo xam ne moom mii kat ngërëm moom li mi ngi ci noonu te incha allah danañu ko dundal boo xam ne képp koo xam ne xam na ne lii njabootu Serigne Abdou Khoudoss la xam na ne lii njabootu Serigne Abass la dana ñii kat na kilifa yi ànde woon ñii rek lañ ànde loolu fas nañ ko yéen a doxal ci lépp loo xam ne lii nag xew na ci kër googee wala mu xew ci kër gi wala mu xew ci kër borom Daaru Muxti njaboot gi moom du ñaar du ñett genn lañ koy def ndax loolu nga xam ne ñoom dañ ko dundoon waaye nag nañu jàpp ne ci gàttal daal mooy li nekk ci sëñ Bassirou ba ci ki gën di doon gone mooy li nekk ci sëñ Modou nii ci ko sëñ Abdou Khoudoss ba ci ki gën doon gone bu ñu jàpp mukk ne yaari kër la wala ñaari njaboot la dañ jàpp ne ñoom dañ ko doon dunde ba ñooñu jàpp ne maanaam ñii ñoo bokk way jur bi jigéen te xam ne xamewuñ ko noonu ndax jaxasoo ga loolu mun na wéy ci suñu biir te fas nañ ko yéenee doxal boo xam ne dara du ci ku ko xamutoon ku ne dina ko xam ci suñu biir am na ci loo xam ne mënuñu ko war a doxal noonu sax ci nekkam ndax doo am sañ-sañu def ci ginnaaw sa kilifa loo xam ne bokkut ak la nga xam ne moom nga seq ak moom ci liggéey waaye nag su bu ñu demee ba des fa ci njaboot goo xam ne luy tax mu gën a dëgër moo fa des loolu moom des na ko doxale nag ci anam goo xam ne mooy tax ngërëm la gën a sax ci moom ñu gën a xam nag ne ñii kat ndekete ñoom lii ñu nekk kat mooy dëgg ci ñoom te dinañ ko dund ba won ko ñeneen ñu doon ab royukaay ci ñoom ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo fexe ba nit ñi mën a roy ci yow te royal ma ci diw ñoom kat moo gën bu ma royal ci diw ñoom te yaakaar nañ ko ci bu baax a baax ndax kenn ku nekk ci yéen seq nañ ko moom te seetlu nañu jikko yi seetlu nañu bu baax ne kenn ku ci ne bëgg nga ngërëmul Serigne Abass dagam na ñun ñëpp ngërëmul Serigne Abass lañ doon wut te yaakaar nañ ne lu mu néew ne am nañ ca dara yàlla na ko yàlla barkeel te yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko mu sàmm ñëpp aar leen góor ak jigéen te li mu yéene woon ci njabootu borom daara gi itam suñu borom àggaleel ko ak loxo bu mu ko mën a jaarale ba mu àggale ko di ñaanal sëñ Bassirou mi ko wuutu ci wàllu ko borom daaru suñu borom may ko kattan ak wér sëñ Bassirou mi ko wuutu ci këram ak njabootam yàlla may ko kattan ak wér yéeneem ñëpp suñu borom àggaleel ko ci ni nga xam ne na la ko yéene woon ci liggéey borom daaru ndax loolu rek ko ñoroon sëriñ ay dara it nekku fi waaye moom itam danañ ko seeral ay cant ndax ku sonn ci sëriñ bi la ku taxaw ci sëriñ bi la ba sëriñ bi yëgal ko boppam mu yëg ko te loolu mooy li am solo ndax àdduna borom daaru moo tax daf daan waxee ne ci ay rëdd rek lay mujj diw moo fi defoon lii moo fi defoon lii loolu la borom daaru mu fi daan wax canteg ne itam bëgguma ku ma gën a rafet ay rëdd kon loolu itam mu xam ne moom sëñ Adara taxawee na ko ci wet ak mboolem mbokki borom daaru Muxti yëpp ñu bokkal borom daaru Muxti waaye nag lu gën a jege gën a yey loolu moo tax faaw ñu seere laal ko ci ñu ñuy dégg donte nekkuñu jataay bi ñu xam ne mënoon na koo fekk mënoon na cee ànd waaye lépp mooy tegu ci ne ku teew rek teewaale la ña ca des kon loolu tax kon su ngeen teewee sama teewaale na Serigne Modou Sëñ Abdourahmane ak Mamadou Habib ak Abdou Khadir ak njaboot bi yëpp kon loolu mooy li nga xam ne moo war a leer ñëpp suñu xool daal ginnaaw bi ñu amee lu diis ci li ñu ñàkk amuñu woon lu muy moom te ñàkk gi ñàkk gu zahir dongal waaye du ñàkk gu baatin suñu xol sedd na ci doxalin ñaan yàlla suñu borom mu sàmm ñëpp te aar ñëpp dama ñu kàttan boo xam ne bii dañ ko mën a dundal ci nañ ko bëgg ak nu mu waree te dara bañ koo gàllankoor